moom amul yàlla mi di sunu borom Serigne Saliou kenn la ilaha illallah di jodul amul yàlla mi di sunu borom Serigne Saliou kenn la borom jannatul mahwa neena gis na ko muy dox doxin woo xam ne mag ñaan la sëñ bi defuñu lopp lii bëgg sëñ bi topp ko liggéey ko rek neena moom rek la gis yow neena loo am rek ak loo man rek day yokk faaw rek sëñ Fall bi ñëwoon doo soppi kenn mu sëñ Fall bi ñëwoon doo soppi toog yi wala sëñ Serigne Mbacke
Mbacke Maram amul sama musul ci bari xaari borom nit rek ma mo jaar sëriñ sëriñ jaar mo tuddu sëriñ sëriñ ma sama may la loolu musul fa rek gëmu mo ñu ñass kala musul ko dindi déedéet ko xam nga def ko sëriñ Fall xam nga jàppale waa ko sëriñ Fall amul sama musul ci bari xaari borom nit rek ko dara bàyyi ñan loo bokk waa ko sëriñ Fall yàlla sa jàmm yàlla yàlla amul suñu xaari borom nit rek ma mo jaar sëriñ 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 Fall sa wajuru kenn do ñëw do so toog diine la ñor islam la ñor so dara xam leen ni kër bu defee kër yi ba kër yi mel ni kër gi maa mu dax kër gi suñ joxe caabi ja mooy gën a bëgg cam ko defal raam joxe addiya jël ko sëñ Bamba Diouf ak ku ko fekk nag mu jox la cër kookoy sëñ Abdou Karim loolu ko def nii mu mel loolu ko def nii mu mel su waxee jiital magam yu baax su waxee jiital baay yu baax loo wax mu ne sëñ Touba sëñ Fallou sëñ Abdoulaye sëñ Soyibou ak sëñ Abdou Khadar ñi ko ci féete mag mu jox leen seen cër jox leen seen wàccuwaay mbooloo mu xew sax danaan léeg-léeg du fa bëgg a fekk ñi ko féete mag parce que bu duggee day déranger li muy préféré mooy toog sa ginnaaw ngir amul taalibe mag ju mu am ku ma ko sëñ Fallou tabax na kër jox la caabi mooy waaje mu dugal sëngoo leeg seen i sëngoo de soxna Guèye maama moo di ko jox sëñ Fallou Diouf yàlla guddal fan man nag damaa war ma gis damaa wér di ñëw fii oto bi yàpp ma ñu ne ma jaaral doon man leen man du ma gis man munu maa gis ñu diine ma ngay ni ma teg ma te 8 heures la samay document génn ñu ne 21 heures war na yegg si avion 4 heures la génn ma ne oto bi day def aller retour Touba balaa ma yëg benn vol sa Abdou Karim damay gis damay seede ma ko ne avion baa ngi nee de maa ngi lay di yéeg ñaanal ma tare su yàlla defee la ne may sa alal mu ne ma yaay dem yaay ñëw yaay toog te kat kaay mu ne ma xamul lu gën a yëngu kenn du la xool mooy waaja waaye nag doo jëndee taalibe xam nga li la taalibe may parce que mu rëy nga bokk sama am day jóom la sa ko nekk nit ku am fula Omar jóom la sa ko sama am daal dimbali nit ñi seeni kër am nañ ministre lu na soxoon na fa waaye soxna Fatou Bintou raa jox la ko sukk yow rek yaa ko sëñ bee la ko nag yàlla guddal sa fan yàlla la yàlla bàyyi ñu dégg nan de dégg nan de te kat ñun bëggewul na ko sëñ bi nag te sax sëñ bi rek lañ la bëggee sa passé ku am soxna sax bëgg mu jàngaat da nga ko fi indi mu añ si wala mu reer si bu demee am tey sa kër bu la taajaay nga xam ne roy na yàlla guddal Alassane li ma si wax bari ñaan ñaari waaye ku jënd yow jumaa ji sëñ Fallu ko àggale moo wooteel sëñ bu mag bi bisam bu mag bi nga xam ne amul lu moom waaye Cheikh Ibra Fall dafa ne yoon wii amul bu mu doon góor ku fi jëf-jëfi góor ñu fay la jëfi góor ñu dénk la nag sëriñ Abdou Karim waa ji bi nga xam ni wala fi dana wax ni nag bu fekkee bi nuy sol bal yi teel ji du la daax soxna Kine Saabi mi li mu wax waxul daray tay démb la ba mu ñëwee ba tey tabarkal naa yokk waay waay te jëmam ji li ma ciy takk man mooy li sëñ Tuubaa wax ni yàlla defal na ma sama tey yu ne day gàccal sama jëm waaye ku ñëw nit fekk jigéen ju baax ji toog soxna su tedd si nga xam daa jaay lépp effacé lépp jënd ko taalibe nga xam ne borom bis bi looloo ko may li ma am jure gi neex na lool mu jaay lépp jënd ko taalibe moo ko may bisam bi tey waaye foo jëm ñu raamal foo jëm ñu jox la wàcc waay loolu waroo di expliquer sa taalibe bi rek la ko may kon tabarkal li Alassane wax léegi as góor boo koy yar doona ko defal nii
da nga koy ba mu ñëw noonu toogal mu toog ngay jëm koy gis waaye yow li nga ànd ak sëñ Karim waxu ko da nga koy jëf. day defar nit. def ko si donga yi def ko ñii nga xam ne soppee sëñ Karim la bu dégg sëñ Karim te xam nga ko sopp ko bu ñëwaatee si kër ak bëggam dara. dama ne day defar nit. waaw da ngay defar. ba sama soxna Fatou. mu jiitu sa barab ak ñoom sëñ Aliou bu sëñ Fallou sëñ Xabbaan mu sëñ Fallou sëñ Abdou Samad mu sëñ Sooyu ñu denc sama soxna ma deena sala yëpp bésu ñaan nga ma ne ko sëñ bi ñaanal ñi ngi wàcce kamile mu ne ma génn naa kees jóge sëñ Fall teg sa loxo. ne salaamaaleykum toog sama saal ba loolu ëpp na ma de. loolu la def parce que sëñ Abdou Karim ba mu duggee sama kër gi ak ba mu fa génne damaa yokk sant rek yàlla na ko téye at yu bëree bëri kon Fatou Bintou ñu ñaan sa bëgg sëriñ bi xam na ko yàlla na ko yàlla defal te barke Alaaji Fatou jërëjëf. yaa ngi si jàmm yàlla na ko si yàlla sëñ bi génnagul fii Bye.